toog ba bëgg a def saa boo xëyee rek ñëw di ñëw rek yow mosoo ñëw ba joxe fi dërëm koo fekk mu war a joxe nga yàqal ko man yéen nii xaw ma iñaan la xaw ma lan la man bu ma la yéegee waxal fu ma nekk dama laa yéeg yaa nga ca kaw ay ca ana raja kaay nii gaaw kaay te léegi bu ma taxam neel nii te mani teel ma rek gis nga bu kudd bu ñëwee nee ko kat père man nee damay dem nii côté Sandaga damaa war a wàññiku ndax conteneur dafa wàcc te daa am bagage ma ca bëgg nee ko li def naa ci juróom benn saakuy pomme de terre juróomi saakuy pataas juróom benn yu soble ngi ci juróom ñaari tablette yi nen a ngi ci best mi nii moom best mi ñeenti carton nga ca meewum lax daa mi def naa ca lu mat juróom benn kees moom tamit boole naa ci tamit pot à jeter yi da lu doon ci daanaka daal toll na ci juróom benn fukki kopp ak juróom même am na ci tarmus boo xam ne bii ne dama koo commandé woon Sandaga gis nga ne ko bu duggee Sandaga bu dikkee ba ci rond point bi rek na bàyyi rond point bi ci day jorom bu ko bàyyi ci day jorom bay dagg ci càmmoñ bi bu duggee ci côté gauche ba bay génn ca wetu marché ba am na kesque bu sool bu nekk noonu yi na wër kesque ba da koy waree nii mais bu ko demee nii de na waree kesque ba nii waaw kay nga waxal ma ko ne ko bu mu wiiree rek na laaj Njaga Jóob kan Njaga Jóob boo àggee foofu Njaga am na ay bagage yu mu koy jox yoo xam ne dama ko faa bàyyoon bërki démb ndax dégg nga ma am déet nee ko nag dëwlin ja ci foofa la ne dégg nga ma nee ko dëwlin ja ca Njaga Jóob la ne ko àgg bu ko àggee ne ko kat papa pere ñu boole maag yow nga ñeen nga jox ko yow dëwlin dégg nga baax li ma la waxa ndax dégg nga li ma la wax waaw nga lim lépp fii la man kay lii daa ndaw de lii la nga lim xaju man it waaw li muy ndaw la ca ne man xam naa ko dégg nga te nee ko wuy ma na woo taximan bi nga njaay nee ko na ko woo téléphone bu ko woowee téléphone na ni ko per nee na ma demal fële jam ñaajo ca toolu salade ba ndax dégg nga ma ca toolu salade ba lay dem bu fa àggee commande naa ko fa lu mat juróom benn fukki gub dégg nga ma acca ma ngoog woy ma kii bi nu mu tuddati sax waaye ndax damay bëgg a dee waay wala na ko bàyyi rek na ko bàyyi ndax dafa amoon ay koppi ay tarmus yoo àndoon ak i kopp yoo xam ne wutoon naa ci juróom waaye dama ko bàyyi woon moom ci côté Colobane gële waaye bu ma fa jugee Sandaga danaa wiire jaar Colobane jël ko soog a ñëwaat ni dégg nga acca na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi dégg nga nee ko tamit serviette yu verte ya mooy torchon yu verte ya may noonu barki démb tam footoon leen yooyu mën na leen a bañ a indi dégg nga bu mu leen indi na indi yu weex yi dégg nga acca jërëjëf maa ngay dem boog maa nga ca kawam te nee ko kii bi nu mu tuddati waaw kay maa ngay dem kay damay dem waaw patron bi man wax ba man laa génn ci gémmiñam gi mu tëdd yéen man jaaxlewu ma du ruuxu nga yaakaar ruux xam nga ruux kii di mati ne robinet bu tijji xaaju guddi nit ñay nelaw pour lan la bari naay wax waaye kii de dabu ma ko fii moom bi fi ne bi mel ni dëmm bu def man de kii daf maa tiim di wax ba ma waaj a dee léegi ma dee yow it de sa jom waxoon naa la ko dinaa la ko waxal ma nga ca Yaya Jammeh bala nga cee jot rek féeri bi ñëw maytu sa bopp kenn du ko lox adgo daylay waaw Alaaji Malik mam jaar bu so ay yaay mam war Touba xam naa ni Ibra dégg nga yow mi yaa dégg booy yow déggoo la ko yàq fu mu non xam nga lu ma la bëgg a laaj balaa wax kat bee ñëw T-Max lu muy jar booy lu ne yaa ma koy laaj quoi T-Max yow xanaa yow nag rajax nag yow xanaa ñaanu yàlla famille T-Max pour ñaar nit la. mais yow Ibra ndekete da ngay lijjanti. yow oto yu bees ne fii la secret yi nouveau modèle yi waxoo ci nga naa ma ay T-Max. si Ibra déjà li ngay wax waxuma ko. ma ne ndekete da ngay lijjanti waxuma li ngay wax lu T-Max di jar laa la laaj mais baat ak tontu question réponse doon na tontu. T-Max day seerul de. ah xam nga lu muy jar. waxal yow waxal maa ngi yow ay wax. non dinañ waxtaan après. waaye man damaa war a yuuxu waa Sénégal ñëw wala sama gargal bay waaji ni fër naaw war a jax rajax dam ni la nga job wala dam ni la nga woo fi ñii ban ere jëp waaw këppal diwlin ba këpp lépp coono doon benn xam nga aw ay mënut a paase ka nga dooroon deen léegi lu fekk ma yor ko lu mu riis mënut a paase ka nga dooroon deen xoolal ma lii pasar wasar génnin mbàccaaral heure bi waroon nga fekk ngay taal ba ci di ko sosi yow loo ma fekk ma koy def nii ba léegi wax caabi ji léegi la fi yegg si ba ma ñëwee dama ne ubbi di bale rek ñii ñëw toog bëgg ngaa dégg kii sax garaawul waaye kee moom xam nga laajuma la laajaatuma la taatu mbaa mbëf mooy nga dem rax gaawal kii de danga ko fi patron bu mag bi nekk fi bu ndaw bi fi nekk te mbëkk la laa def sa état bi teppee fa yow gënoo maa woo boobu mais kuddu wuy ma kuddu
boo fekkee ay nit doo leen nuyu ngay traité. waaw man maa ngi jégalu situation très oblige maa ngi jégalu na ngeen def yéen a ngi ci jàmm waaye yow noppi fajaru ngeen ñu de ah miti na trop heure bi ngeen ñëw du heure lekk la fajarul ne yaa tardé. waaw yaa ubbi ñu dugg. waaw bu ma ubbee rek dama ni leen ngeen dugg dama ubbi pour organiser balaa nit ñi ñëw waaw waaye ku ubbi kay ku fa ñëw la ko. lu leen jaral lii mere naa leen trop ah waaye boo yow Ibrahima man ngay tàndaas góor gi gis naa la gis nga ma. tey ngay raxas sa say loxo xolli gis naa la gis naa yaa. góor gi xam nga man xam naa. la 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 la. bu wax leen. góor gi xam nga man xam naa. ay ay di leer. ay waay rajax bi fu ñu jëm ak moom. ma ñàkk sama lay kii gaañ ak salaam na ma dal. génn ma ci salaam bi ma dal wallaay na dal. na dal dama bëgg génn ma ci salaam bi rek yow rek ndax munoo dem lii man naa kay bosi wala da ngaa fàtte loolu yaram bu jubal mel ni kon déedéet waxe yaram moom bu ci wax. mais sa yaram kon seringue yow. parce que kuy bëgg a tukkee kuy bëgg a dee yam neex ñoo def Ibrahima xamul situation xamul dara moom guitare gi dafa mel ni rek radeem ci gémmiñ gi rek mu sax ko di ko mucc doo arrêté guitare Ibra léeg-léeg bu ñuy wax danga nuy may dangay stand by. loolu ko nii na stand by. Ibra na soobi daw yow moom barki yàlla bu per ñëwee dina lijjanti say mbir man mënoo la tuma la lenn ñoo tolloo ëpp ma la doole ëpp ma la kàttan mënoo la tuma la lenn wa non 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 non. wuy ma rajax dama nga raxasi nga bi xam nga xam naa. xool ko làmmeñ bi comme kiri daa day jamaate góor gi gis naa. Ibra. la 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 la. Ibra noppil ni tey maandu. góor gi gis naa. Ibra bu ma la toppee nga ma feeñale. Ibra ni tey maandu. xam nga xam naa. nga gis naa. góor gi. leen de laa la cay xamal mooy que ni man xam naa ne dinaa dem ba nopp la xaw ma woon ne dangaa neex ba nekkate yow may ñàkk fayda ñàkk fu ñàkk ko ne yees ke nit ki ñàkk nit ki ne baaba ji ba géet samba àllar bee nit ku tekkee di ki dara xam nga ne doo tus yaay nit ku bon yaay ku coxor yaay ku kiñaan per lan la. bon booy bi di mu ne lan la. way seen mi ngi ñàngal lu muy waxal moom. kii ak yaatal ji ma ko yaatal ci kër gi ngeen teg ci seen bët lan la def ma mbaa jàmm la ak li ma ko may ci kër gi gargot bii ngeen teg ci seen bët lu mu def kii war na maa def li mu may def lan la def kii war na maa def li mu may def jaaxi daddaa xoolal yow lay jaay. man ci buntu gargot bi laa ko bi waaye yow kan moo la wax man kii koor gi dinaa jaay ceebu kee tax ba nga ko fi bind ban ana ceebu kee tax yow di ci gargot bi la ko taf nee naa day jaay gargot jaay gargot. day jaay moom gargot bay jaay gargot taf ci avante na ko def ci la ko feeñal mi numéro téléphone am boo yaa sew. Guèye war naa jaay gargot bii Guèye dina jaay ba jaay ba. ah doyen yaa ci teg waaye bii jaaduwul. ci xanaa lii ak coxor may ko mu développé lii ak ci ñaan moom nag day rasa amul lu mu développé nee na def loolu lan la dama juum. lan la kon booy. dama ko yow waxo tey la laa bëgg. ma wax nga naan ma koy tey ñi la nga fi doon mais yow kan ngay tey la gargot bi te ma fi liggéey yaakaar ci yóbbu sama say yaay boy ci ana ñi nga waxoon ñoom nga fi indi non non ñoo ñëw à part de début mais comme que tey dama am lu ma soxla woon moo tax papi Mbaw. Papi daa yor dara moom laa waroon jox xaalis. muy preneur de soin daa yor dara. borom gargot ngay tey waaw maa ngi jégalu. Guèye jàll ma ni maa ngi. man jëndal gargot ba ndekete man may à partir de doso sa tànk bëggatuma ko fixe man xoolal demal président de la république sax bu ko fii non je vais réparer. man ca biti bay door xool ko muy mel ni mbottu nawet aja bay kete bul wax dama aja ngoox rek ale kaay te loolu lii lan la liiral ma nii loo bindoon fii wax ko ca kaw à vendre. wax ko ca kaw à vendre. albatin teel ni am big bindal fii jar na per jënd na ko
non grave loolu. bàyyi ci kon sa bi daa jàpp sama dóor bàyyi ca man booy wala kaay ñàkk fay bàyyi ca waay yow man booy wala te muy kaay def kat comportement te buy def nii lay def comportement rek yooyu di wekk yére man booy booy mel naa ko trop xam nga lu ma naqari ci moom booy wala kaay ni mu tudd ay Amet ñaak ay Wapi Mba preneur soin kim boo ba tey mu dégg ma El Hadj Diouf dégg na ma ku ne Henri Camara ni ma ñoom dina fi indi ñoom Pape Diouf ñoom Balla Gaye lépp ay bàyyi waxuma yow man daal téemaa yuuxu benn yoon yuuxu boo ana jot waay yow ana bagage ana mi yow yuuxootuma ngay yuuxu suba ba léegi li ma tax naa jekk ci ba ñëw fekk fili yow laa doon wër ah loo may wër kono taabali nii mu weddee dara nekku ci gargot bi tali ba ngay monté taxaw naa fa di la laajte ana rajax ana rajax ma ngay nelaw ana rajax foo na fu muy nelaw xool ko ci comptoir ku wax lii wax leneen jël la ca des ubbi glace bi du bàccal kaay ma sonn quoi booy bi ah danga sonn ma sonn. ma ni kaay waxuma loolu yow boobu ba tey maa ngi bëgg a taal di la xaar wër la fu ne déggoo li ma la expliqué xanaa léegi la lekk gi tey moom laa la wax rajax maay du maa ñëw fii ba jox rajax lépp loo jox la maa ko jox enveloppe bi fii def ca 325 000 na ko ba ku di ñëwee jox ko ba limal ko bagage yëpp mu denc ko di nelaw dof la yow kii nga xam ne doxal kii mbir ma gaawu dem ayca ni mu tudd la wuyoo ni mu tudd la waay yow ayca bala maa wax ci yow ayca xam naa damay jóg fii ci lan la yéen fii man soxla naa la waaye nag ma nekk ah lu ma leen di. da ngeen def ayca kon baax na jërëjëf waaw kay baax na jërëjëf ñëpp daan def bërëb bu gargot bu toog ba nëgë ni ngeen lekk ne ko doy na waa kii yaa ngi dama lekk am ana am mbolong balaa wax yow rajax yow lan la ana am mbolong ba ma la joxoon ne la jox ko daaru laa wax génne ko ma dem marché maa ngi koy jaawale sax tuuru nday ja moo ko jëppee kii anam xam nga lu muy nurool fompukaay lënd yooyu moom lay nurool moog rajax benn lan fompukaay lënd yi du xam nga ko moog rajax nag benn lan boo amul fompukaay lënd jàpp du ne ma day war a am mbolong ba fan nga non waru ko de waru ko xëy na kii daa nekk ci ay nelaw da koo tegee càpp ci yeewu nga yeewu ci nga nelaw la enveloppe bi yow bàyyi lu ma def ku doon man gisuma enveloppe bi fii rek laa ko tegoon. laa xëj dadaa xoolal man dama ngaa tegoon fii rek dem tër nelaw gisuma ko xaw ma ko fee jël. xool ko kanam gu ñeme gi kanam gi de comme aw rëdd kii mere naa ko torop rajax mu ngi jooy de rajax ana am mbolong ba moom naay seet. seetu naa mbolong ba ci ban nii bët ay laa xëj dadaa rajax ana am mbolong ba lu nekk ci enveloppe bi. juróom benn fukki junni ak juróom waaye man sama àddina yàqu na. àdduna kenn moo yàqu yow enveloppe bi da ngaa bëgg a xam ne dafa réer man fii rek laa ko tegoon. te enveloppe bi bu feeñul patron man damaa dàq te fii kii laa Temex yaakaar. bi ma déggoon ni moom lay bëgg a jënd damaa sàcc lii pour jëndalee ko faram bi Temex da koo déggoon yàlla lan ma mooy Temex? xam na ni gën boobu ba tey maa ngi la koy nëbbu escorteur yooyu laa ko dégg muy woote téléphone enregistré naa ko mu ngi sama portable mu ne far bi naa la jëndal Temex bu 400 000 sax du dëgg déglu dama lay wax xoolal man maa ngi ne sama yaay lu ne dig naa ko ko sama rakk yi seen néeg baa ngi ne mel ni borode bu tawee fépp ay seen te fii rek laa yaakaar pour am lu waay man ma waay yow sa rakk la seen néeg mel na xaritu na mel ne xaritu sama fuuf atum bu sedd da nga naan ko na mel ni moustiquaire wax ko loolu waay doone ma waay kii de barki yàlla xamul ni ceinture noire la première dame dama lay rey dimbali ma ngir yàlla te man la man juróom benn fukki junni ak juróom yoo xam ne dama koo leb ci magasinum Njaga Jaay bi dama koo leb di yow ñun fan la jëm nag ñun man damaa leb juróom benn fukki junni ak juróom dama koo leb kii nañ ko dàq maa ko embauché woon nañ ko dàq non kii xajatu ma waay ak kër kër ga xaalisum jàmbur ba du ma koy fayee ma daal ngir yàlla sama yaay man la yaakaar waaye man gargot bii nag waaye wax dëgg yàlla gargot boo xam ne dugalatul day yàq rek ana say bagage jëlal mu ni say bagage te amal ma ci biti jëlal ngir yàlla bu waay ma dàq ma dàq jëlal say bagage aca aca jëlal man awa nii du ma dem kon du ma am lu ma dimbalee sama yaay donc koy yërëm waaye loo ko gën a xool kanam gi comme naqar sa kanam gi mooy nuru ak naqar waaye bàyyi ma waay yow dama lay doon ma ñàkk sama tey dama lay an kaay wobbe man wobbe ku daa dem kaay ku doo damm damm na ku doo damm dafa damm damm nga ko yàq nga àddina 350 000 ni may woy ma taw attention nag wow maa ngay ñëw te mbir ma daa mel ne man lan la doyen Ibra ñoom dañoo laaj xaalis rek enveloppe bi dañ koo tudd rek
doyen yolli kuy bi da topp ko waaw loolu jar naa gëstu topp leen balaa ñu ko jeexal topp leen yow da nga leen di topp man ma topp ku doo damu ñu àndandoo déedéet du ku doo dama man maay ku doo damu rajax laay topp ànd ko